Albarka numéro 2 ak R5 R5 nga téye ca loxo ba mu ngay léew toog benn loxo mu ngi koy mépp tànk yi jigante na ku sëgg for tànk R5 nag remise lay béree ku sëgg for tànk nu mu koy def jël na ko R5 jël na ko R5 jël na ko nu mu koy def da koy xar wala Albarka ngay résister ñu nga téente nu mu koy def R5 Albarka da koy xar wala Albarka mu ngi résister Albarka moo ñu wan gannaaw takkalu ngembulu xonk ngembulu son li Albarka fii dóor xaju fii dóor baadu la plaqué na ko mu jaaxaan gol R5 plaqué na Albarka mu jaaxaan xale bi da ko dóor mu rocci coup bi remplacé ko dóor ko plaqué mu jaaxaan ñu nga téente ca kaw Prince bu ndaw assurance xale yi seen léewtoo bi lewet na jàppante bi lewet na Prince a ngi koy jéem a bët assurance mu ngay insister Prince a ngi koy bët daan na ko waaye Prince mi kii kay du Prince bu ndaw yow doo Prince bu ndaw Prince bu mag nga looy la da koo dajale ba mel ni kuy takk sayu mbopp da koo dajale ba mel ni kuy takk sayu mbopp da koo takk ba mu wew kong mu tuur ko xale bi def na lëf lu rëy la def daw mu ngi daw di ñëw ci moom mu ngi ñëw ci moom assurance jugal Prince daan na la Prince bu ndaw def na lëf lu rëy combat bi amagul avertissement sortie délibérée wala non combativité xale yi ñu ngi compétir Gueye sa loxo boobu nga yaaj day loolu bokkul ci bëre de da ngay téye ci ñaari ngeño yi fël kuddu bi daw war ko ndomb xaaj ba mu jóg nga dóor ci suuf boo amul fu lay def ko caata ngay wut ngembu Géejawaay caat ak Gueye 2 bu Colobane mbooloo xale bii moo boot Colobane Gueule Tapée Fass Médina Gibraltar Centenaire Papa Gueye Fall ba Kañol ñu nga téente Gueye 2 ak caatu Géejawaay caata ngay dóor yooyu caat bu dakkut ardo mën na ci am Gueye yaa ngi fayu te fayu boobu baaxul arbitre bi àtte na lu xew ku dem ardo caat dem na ardo caat ardo am na gan ardo am na gan caata ngay dem ardo am na gan ardo caat jóge na ardo arbitre bi soufflé waat na caat moo nu wan kanam moo demoon noonu gana ji ardo sànq ma ne ko ardo de saa yu fa gan amee ndaysaan jàmm du fa xew Gueye 2 nga koy gëddaat caatu Géejawaay Gueye 2 mais Gueye 2 li muy léewtoo baaxul yóbbu nga caatu Géejawaay ardo mais li ngay léewtoo gis nga ko waxoon naa la ko da ngay jël ku li ngay léewtoo baaxul gis nga ko Gueye li muy dóor sax baaxul ñaari loxo kenn du ko dóoree dóor da ngay appel dóor wala nga nat dóor ñu la nga mu ñibbi xale yi daal xaw ma lu tax luñ bëre tànk ndeysaan sama xel dem na ca kati 2 kati 2 sama waaja ndeysaan tànk boo ko mos a tegal mu ni ko ñormet bu nee ko ñormet day jóg ak yow ñu ngay léewtoo benn Gueye bu dóoree caat remise ko gis nga ko caat moom li muy dóor mu ngi dal mais Gueye boobu dal na gis nga ko caat jël na ko xale yi nag dañuy jël bu baax duñ bëre caat jël bu baax la jël waaye bërewul
Caatu Géejawaay Gueye 2 caat moom def na li làmb laaj ndax daa song rek jubal ca gañooy sëqatee gis nga Gueye 2 mais droite am baa ngi lang te làmb moom fii ku fi ngeen fi àggee rek avantage bi day ëppee ci kitee ci ngeeño caat doon na def action bu rafet da ko doon tiri xar ko Gueye foofu dóor amu fa place caat nga koy jéem a fiile Caatu Géejawaay Gueye 2 déedéet Gueye loolu doxul munoo sëgg ba pare bëgg a padd mënut a nekk sëgg padd mënut a nekk loolu la ñuy wax xol ma ci wolof ndeysaan Abdourahmane Ndiaye Falak nee na bi ma daje ngor ci gin damaa sëq ci gañe ko xol ma ko arbitre bi tas na combat bi lu xew mi-temps la wala boog fin di match daa mel ni match niil mooy xeeñ ci combat bi